yéen a ko tànnal seen bopp waxtu bi bu jotee da ngeen di nekk au rendez-vous première incursion de la semaine seen dose matinale ngeen koy am altine ba àjjuma 7h30 jàpp 8h ak équipe bu baax bi monsieur le maire bu goxub Kumbam Lamb ànd see monsieur le maire bu Géejawaay naka yow gi. yow gaa ngi nii rek la maire. naka yi tey. sant yàlla. naka gox ba. alhamdulilah. naka weekend beex taaji bon jeex tam xarit ji. waaw tam xarit si. tam xarit de waaw tam xarit de moom ndànk rek. waaye nag joxoo ñu si ginaar yi de ay MD jot nga sa yos. monsieur le maire jox na waa kër gi yëpp ginaar dama lay jax seex ñoom. MD jotul. am MD jotul man jotuma maa ba jot nga. ah non man dama ne. man daal xam naa ne waa matinal kii moo jot nu mu tudd. Malick. ah non technicien yi lañ wax de. kenn jotul. kon de gars yi boom nañ leen dóor nañ leen. man jotuma. non MD jotul dóor nañ leen balu. maa ba jotul. non mais dañ ne woon ñëpp. ah ñu ne dañ ñoo tëb. ci liste bi loolu nag dañ koy rectifier. nee na donc sa joxuñ ñu ko. bàyyi li nga wax. billaay wallaay. monsieur le maire. léegi tey. te séddale na waa kër gi yëpp nag. non léegi tey. tey ji waaw. waaw ci chicken jolof yooyu. chicken jolof yi am na yu ñëw. non añ bi tey. añ bi tey fii la Massalikul Jinaan ci EDK oil. EDK bi waaw su may dem yóbbaale ma ba ak kii. jeex na. ak yow. ak kii. Sal Makias. jeex na dégg ngeen ci. tey añ bi ak waa chicken jolof. voilà tey moom sa waay moom. tey daal ay añ la. sàggane sax moom mayaale leen ay ginaar ñu yóbbaale. tey moom ñu ngi ñëw sponsor mag baa ngi noonu. kon sama ñaxtu bi gis nga ni ma takkee. non am na solo. kii bu xonq. bu rouge man kay ma dugg see dama tiit. pour ñaxtu. acca MD ñëwoon ñaxtu. maa woon fële. yaa foo demoon. démb fan la woon. Géejawaay académie. Géejawaay académie. waaw MD jox ñu ko. Géejawaay basket académie. am foofu benn problème mu terrain. kon yow amoo connexion kon. waaw MD da ngay xaar. ar de Italie. mara de Italie. léegi nag foofu nag. lu fa amoon foofu. Géejawaay académie. mooy terrain football après pare doxantu non basket la. basket. Géejawaay académie. xam naa bu subaa jàmm moom. non da koy teg nee na mi ngi jënd connexion da koy def. da koy def laata ñuy pare da koy def. da koy génne kooku mooy MD. l'inter. en tout cas da koy génne léegi. en tout cas daal. foofu lañ nekkoon. ay partenaire la wala lu bees lu fa nekk. waaw non benn mooy centre. basket yi ñuy def basket bi ñuy tàggatee. xam nga basket bi boo gisee fi mu nekk nii niveau bi xaw a wàññeeku. gis nga centre basket yi daan am ay biir bopp. Géejawaay daan préparer nouvelle génération. merci yooyu amatul. rupture de femme. yàgg na. loolu moo mën a ñàkk nag. gars yi daal ñu tàggat leen. gars yi daal terrain yi daal jël lekk. kase jël terrain yi. tey benn espace amatul. loolu yéeme na de. bari nga nee di toj. dinañ ci dellu si waat léegi. acca le maire Cheikh Ahmed Tidiane Niane mu ngi lay nuyu. waaw maa ngi koy fay bu baax a baax waay nee na sunu shérif bi. ñu dem jëf mu ngi lay fay. ñu dem yéen a kaay. yaram bi daa tàng tey de. ay léegi ko yéen a kaay ñëw ak ñun ci artistes yi ñoo bind ab lettre ouverte. dañoo sonn monsieur le président de la république. dañoo sonn. non sonn nañu. ñoom Awadi sonn nañu parce que artistes yi ci boppam nee nañ léegi dañuy tàllal loxo ngir dépense. tamit lu leer mais 1,5 milliard lañ leen dox. ñoom artistes yi toll nañ ci fukki junni artistes ak benn ak juróom-ñetti téeméer ak fukk ak juróom-benn di 11 816 artistes. xanaa ku nekk 50 000 nga daal. dañ leen séddalee ku ne am nga mais imagine 127 000 et quelques pendant 4 mois. 127 000 lañ leen jox. pour ñeenti weer. pour ñeenti weer. maanaam bëccëg bu ne ñaari téeméer. Samba Mbaye amatul. ak fukk ak benn. grand théâtre amatul. ngénte amatul. journée 1059 francs. dégg nga corona gee fa jaar gis nga corona gi nag monsieur le maire. màggal gaa ngi nii. ay borom xam-xam ay chercheurs daal ñoom la ñu wax mooy na nit ñi màggalee seen kër. loolu lañ gis. wasalaam lii lañ gis de. ñoo ko wax woo nañu nit ñi ngir ñu màggalee seen kër soxna Fall. dégg nga ngir bañ déplacement yi. ndaje yi. réduire na nit ñi toog seen kër moo gën a wóor. document bi nag a ngi nii jébbal nañ ko xalif général Mouride. yàlla baax docteur Cheikh Soxna ak ñamu àndal nee nañ léegi nag. ci kilifa yi Mouride yi la mbir mi des. si ñoom la des. waaw wax nañ seen kër en tout cas daal ci ñoom la des. dégg nga loolu. Bamba ngi fépp Bamba ngi partout. waaw kay Bamba ngi everywhere. waaw kay waaw. sëñ Tuubaa sax day. bilaay walaay. walaay ay mbiram sax dafa mitiwul de. lépp defaral nañu ko. bilaay oyofal na lépp. moom daal fu waay ne. wuy ma ganaar ba ci gileem. nee nañ ko santale borom bi. loo ci man defal. sindi di laa doon jàng barki démb. xasidaam gi sindi di. la musa dëxëñ. sa kër ya musa dëxëñ. xasida gi lépp ñaan la. sëñ bi ñaan borom bi ba ne ko nga musal ñu ci mbas. te mbas maa ngi nii.
musal ñu ci coono adduna ak alaxira. moo tax it mbaa musal ñu ci ñàkk. musal ñu ci lakk. musal ñu ci njéer. musal ñu ci iñaan loraange sëñ bi maanaam. tey. guddi taaje bun gi laa ko doon jàng waaye damaa yéemu ci yàlla. ndeysaan Sëñ Tuubaa kenn du moom. L'Observateur ñëw ak ñun ci xoolal diggante Sénégal ak France gis nga ko. diggante bi. journal bi nee na Macky Sall saa yi bu ne bëri wutali France ñu ne xoolal ma ngay wujj patron. dégg di ko xasee. Momar Jong ne Ablaye Wade am na loo xam ne France dañ ko koo dencal te duñ ko baal. moo di. appel entrant yi nga xam ne Sonatel moo ci doon perte benn ñaar ak base militaire française yi nga xam ne Ablaye dina ko ràpp tëj. da koo yëkki. waaw tëj. waaw gis nga ko. kii. bilaay Gris Bordeaux nag nee na génn na ca combat mbaag Balla Gaye. Mbaadu. dana delloo Gaston Mbengue 10 millions te sax ñaari segu baaree la jotoon yoo xam ne mënu koo na retiré. ah luy loolu tamit. kooku daal làmb ji la. no comment. Sud Quotidien nañu localité boo sàgganee ñu ajat. avant le 28. ñu daan ko. ajaat ko. aj menn mi. waaw ajal gi nag doy na nag. non c'est mais nag xalaat naa ne bu ñu ko ajee même 28 mars bu nu ne ay juin yooyu. mais daal du génne at moom. waaw non Macky Sall kay ni mu taxawee moom taxaw na taxawaayu. kon alhamdulilah koy organiser de. waaw kon alhamdulilah. terminé yéen kaay ñëw ak ñun ci kan moo jiite opposition bi. moo jar a laaj. ña gën a bëri daal Idrissa la ñu tànn. moom la ñu joxoñ. waaw moom daal lañ tànn waaye Ousmane Sonko daal nee na chef de l' opposition ña ngi koy xoolee ca penc ndaw réew mi di assemblée nationale. jeex na kon moom Ablaye Wade la tànn. am na yeneen juróom-benni leader yoo xam ne nag tànnuñu Idi te tànnuñu tamit Ablaye Wade. kon baax na li ci kanam raw monsieur le maire ñëw ak ñun ci giraawaali bu rëy. am responsable Benno Bokk Yaakaar jigéen la de xoolal. lu mu def. jëkkëram la tuumaal. na jëkkër ji daa yegg ci ab doomam. doomu sërëm bu am fukki at ak ñeent. barki yu nit responsable bu mag. responsable Benno Bokk Yaakaar nee na tuutee des ma xaru keroog bi ma sama mag bu jigéen waxee ne ma diw ma ne ko naa mu ne ma sa jëkkër ji laa bett. waaw ci suñu rakk ji yi nga xam ne 14 ans la. tey mim réew. te jëkkër ji kat chauffeur kilifa diine gu mag la gu siiw. daal loolu tam mooy lan. xaw ma ko tës la. yee tës la. convoqué na ñu leen tës. la ilaha illallah. réew mi quotidien monsieur le maire ñëw ak ñun ci. Cheikh Gueye di maire Jëppal ak Derklé. lu mu wax. nee na xam nga ne ci réew mi dafi waxtaanee affaire du troisième mandat sax loolu garaaw la. dañ koy tere ci mbedd bi. extrêmement grave. non c'est xam nga lépp loo xam ne day yee fitna. kenn war ko waxtaanee. non borom bi ci moom sax mu ngi rëbb képp koo xam ne yeekatu fitna la. mais di waxtaanee ay mbirum troisième mandat wala di ko jéem a daganal. yow taal réew mi nga bëgg. way wu këpp gaal la. kenn du ko way ci tefes. mukk. baax foofu nag la ñuy am. dégg nga ku dégg séeréer gis nga Moussa Tine gis nga ko. lu mu wax. jege ñaale xale bi sax mais loolu la wax. Macky Sall dafa war a sax respecté nag. serment ba la mu waatoon. dégg nga te bañ a tamit présenté wu troisième mandat. gis nga troisième mandat benn day bloqué dëkk bi. ñaar day néewal doole sax président de la République. waaye suñ président yi Moussa Tine nee na fii loo fi gis. dañ koo bëgg nag. arrangé wu. jag-jagal. réménager ay constitution waxet. saa yi jox na ma ko bu yàgg ci ginnaaw. de la provocation. dégg yamuñ ca de jël yat tamit di dóor seen peuple. police ak gendarmerie. boobu mën naa ñàkk ku ñaxtu ñu jàppale dóor la. mais loolu la kenn xamul lii la. caw sa xiir. caw sa xiir ñu fayu de. libération yi kay ñëw ak ñun ci. moo ni gaa yaa ngi wér de. corona ñu ngi wér ci ay jéego ngi am de. ñoo ngi wér moom. junni ak juróom fukk ak juróom. ci benn semaine. ah c'est bien. waaw gis nga ko de. yàlla baax fukk ak doomu aadama fukk ak juróom-ñetti nit. faatu léegi mu abal nu. dinañu abal de. Le Quotidien nañu ndimbali président doon jàppale kuréel gi njaboote magistrat yi. Macky Sall de ci yéen a dund nga ba leen doon jox. luy loolu. 40 millions la leen doon dimbalee. Macky ne nangu na ko. da koo dog. dog na ko de. parce que li magistrat yi nekkee temps yi te. coow lu bari nii. moo ko naqari. bëggul biru yi. ak ka bañ biru yi. bëggul benn biru yi. kuy biru yi ci réew mi ku ne jàpp am nga magistrat. kuy biru yi ku ne jàppale da laa jéppi. biru yi. te magistrat yi tay dañuy biru rek. suñu genre gi moom waxuma la biru yi waaye. ni la ñuy xoolee. yàlla baax na. dégg nga loolu yàlla bëri na sutura. dëkk ba Mansour Faye jiite di Ndar géej nag. mi ngi sa ndox ma.
askan waa nga ca biir ndox ma. presqu'île la de. dégg nga loolu. la Sénégal ñëw ak ñun ci loo ëpp ñaari téeméeri njaboot boo sàgganee nag président directeur général du Sénico di Abdoulaye Dia dana leen génnee. ndax lan. te ñoom nag fi mu nekk nii bañuñ ci dee de. bañuñ ci dee laa la wax. waaye Abdoulaye Dia Sénico nee na Abdoulaye Wade ci boppam moo ko jaayoon terrain yi. dégg nga de nañ ko waxtaanee rek. dégg nga de évidence Sénégal ñëw ak ñun ci Serigne Ousseynou Kane. nee na ñetti atu yàlla yi Macky Sall yi. dana mel ni keroog ba pël ba jaayee maam ni noppi. ci sëñ Bass lu mu wax mu ne dana miti torop ci Sénégalais. safara la ñuy dund. nit ñi dee danañu bari accident yi danañu bari ci kaw tali bi bakkan yi root dana bari. dee moom bari na moom. waaw ay kilifa rek. waaw sëñ Ousseynou Kane xam na ne mbas moom dana fi jóge moom dootul yàgg. sëñ Ousseynou Kane. waaw sëñ Ousseynou Kane mi. kon baax na corona ji moom dana fi jóge dootul yàgg. waaye ñetti at yi dese Macky moom Sénégalais bu yeboo ñu waaj. waaye de liste bi waaye. dana nu dund jahannama. waa kii la tuur. maa la wax loolu dana miti. au suivant dana sax waaw dégg nga. Abdoulaye Diouf Sarr a ngi nii fukki junni ci ay doomu aadama dootul yàggate léegi ñu wér. baax na dégg nga loolu. alhamdulilah enquête yéene kaay monsieur le maire ñëw ak ñun ca sa dëkk ba bari ñi tiit nañ de. du fa xew. Turquie problème mu terrain. tey Turquie yaa ngi nii. maire yi ba nag nee nañ jaay ñu terrain jaay ñu terrain. terrain ba ca boppam état ba moo ko jox Turquie yow. ay lébu lañu de ala accu. ay lébu lañu pire. direct news ñëw ak ñun ci FT. jëkkër jaa ko dóor ba ñu entré ko ca hôpital. FT man. mu ngi nii FT da FT. koo dóor jëkkër da koo dóor France la ba mu entré hôpital. jëkkër yi bañ na du ko jox nag wàllum. dóor yi metti na de. allocation familiale. dóor yi metti na de. koo dóor Moustapha Diop ngi nii joxe na 1 million de masque. waaye taayu ubbite étudiants yi. kon baax na. yow nag moom li ngay wax lu bari. ñoom suba la ñu war a tàmbali defe naa xamante ne. li nga bëgg a wax yëpp réew mi wax nañ la ko. kon loo koy wax. xaw ma ko. moom man. bàyyi ko réew mi ñu wax ko. say mbir na ma ci lu wax lu bari. yàlla baax dégg nga loolu monsieur le maire. moom yéen nii moom du ma ci nekk di. du ma ci nekk jël ko. jël ko. kan la. MD la defal lii. xamee. MD. kër gee ci ginnaaw xamee yow. fan la. xaaral ma ñëw njaab sax njaabu daw wallaay. kër gi fu mu. waaw moom ku moom kër gee. xaw ma ko de. daal en tout cas doxantu nañu. ku moom kër gee. doxantu nañ de ñu ne amuñ sens interdit géej waay. monsieur le maire nag. waaw li damay doxantu. ba kenn laal. waaw. mbedum géej waay la. fu ñu ne wax gisoo académie baa ngi dëkk si dëkk bi. waaw mi ngi nii dëkk bi dina tiitaroo. académie baa ngi nii de. fii de lañ demoon démb. très bien. waaw. ay léegi lañu biir kii du Cikito. Cikito waaw. moo ne. Cikito ngi fidélité. monsieur le maire. waaw. monsieur le maire bi def ko poster. boobu xanaa boobu la koy jug noonu. waaw boobu la koy jug def ko poster. dama koy def ko poster. tey njaabu lan la ñuy jàpp. tey njaab ban la. xaw ma ko. ay lébu lanu pire. ay lébu lanu pire. njaab ban la. ande njaab ban la ñuy def tey waa seen TV l'officiel yéen laay laaj ban njaab la ñuy def. non garaawul bàyyil ma dem rek. nee na njaabu doxantu. relaxement li njëkk ci cere jee bari. ñu bàyyi ko lii nag c'est la provocation lii nañ leen yéen waa seen TV l'officiel Jaxeer Gueye Fama Ba bari ngeen lool nag Awa Jaxate Xadijatu Wasa ngeen bari lool nag dañuy topp ci seen TV l'officiel ñoom joli kër kan ñoom ñëpp dinaa di men ay ci kanam tuuti ma di kaat jukki leen xibaar yi faram fàcc ko mu jàppandi